salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di bëggee bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal seen xarit la seen mbokk seen doomu day xarit la sëtub kocc bi moom sëtub kocc bi mën na kànja mën na maafe ci wa zaahiran ak wa baati man ku ko yaa xam gars yi nag tey vidéo bi dañ ci ànd ak Serigne Dame alxuraan doon ndaanaan loo xam ni maanaam ponkal moo xam ni yéen ñi nga xamante ni tey yàlla dafa def ngeen néew kàttan maanaam ci wàllum sëy maanaam ñi nga xam ne dañoo gaaw a jóoru Serigne Dame alxuraan indi na seen garab barke yow mal xuloo jël basar yéen ñi nga xam ne da ngeen a gaaw a jóoru maanaam yéen ñi nga xam ni da ngeen a néew kàttan ci wàllum sëy Serigne Dame alxuraan indi na garab ga barke yow mal xuloo jël basar dama ne ñam xam la barke alxuraan mus dolli Serigne Dame alxuraan indi na garab goo xam ni yéen ñi nga xam ne encore une fois da ngeen a gaaw a jóoru salaamaaleykum maaleykum salaam daaru nee na ak coono sëñ Dame nee na wax dëgg yàlla indi na garab gu ko saafara ci fer pele barke yow mal xuloo jël basar léegi nag gars yi yéen ñi nga xam ne jàngoro jooju da leen a dal wala mu dal ku ngeen xam woo leen Serigne Dame ci 77 166 64 06 wala ngeen woo Serigne Dame alxuraan ci 76 313 99 45 moom Serigne Dame alxuraan nee na garab gi mucc naay de da lay multiplier par 12 boo ko raayee da ngay multiplier wu 12 fois da ngay mën nit da ngay mën doon nit da ngay mën nit lu may bañ a tudd rek di carboté ci fer pele kon gars yi mi ngi noonu Serigne Dame alxuraan la ñu àndal tey ci vidéo bi. te billaahi wal quraanil aziim yàlla rek laa koy seeral nit jëfandikoo na ko wàcc ma dégg na ko. kon gars yi daw leen gaaw ngeen seeti sëñ Dame alxuraan képp koo xam ni dangaa xam ku néew doole ci wàllum sëy wala nga néew doole yow sa bopp ci wàllum sëy maanaam di gaaw a jóoru demal nga seeti sëñ Dame alxuraan wax dëgg yàlla dina ko saafara ci fer pele ku corriger yaa xam. kon gars yi tey dama bëgg ñu doxantu talaxlaxi rakkam-rakkami ba APR fan yëpp gis ngeen ni wax dëgg yàlla ña ngay bàyyi benn par benn ci fer pele ku corriger sa bopp Alioune Sall wax dëgg yàlla di rakk ci Ali Sène ak Mansour Faye di mag ci Marème Faye Sall maanaam ñaari rakki pend naar yi ñaari doomi pend naar yi ak mag ak rakk kii rakki président la kii rakki magi jabari président la ña ngay duuloo ci fer pele léegi nag gars yi ginnaaw bi APR tasee Mansour Faye dafa yëkkati ay kàddu wax ko ki nga xam ne mooy Aliou Sall mais Mansour Faye dafa yóbbante Aliou Sall da ko yóbbante ndax Mansour Faye amul fitu jàkkaarloog Aliou Sall di ko wax loolu mais da ko yóbbante ci suñu waaju mën a nettali ja suñu journaliste bu mën a fen ba yéen koy fàttaliku am ngeen jàmm léegi gars yi dañuy dem déglu ji Aliou Sall ak suñu journaliste mën a fen bu mën a fen ba du sant wi du ma ko tudd parce que wax dëgg yàlla waa Njaayeen meluñu ni mel kon gars yi dañuy dem déglu ji Aliou Sall ak journaliste bu mën a nettali ba fa laa yem di bu ma tuddee turam waa Njaayeen mere ma bàyyi ma ci fer pele léegi nañ dem déglu ko wax dëgg yàlla daal di ñëwaat Aliou Sall bisimilah. mais justement wax ci fan yi mooy bi nga ne génn nga Mansour Faye di Magu Marème Faye def interview ak sunu mbokk yi l'observateur yi ŋàññ li nga dem ci TFM toog fa ne génn nga APR nee na waru la te waroo ko woon def foofu sax faf waroo ko woon waxee foofa di nga doxalee waroo ñu ko woon doxalee moom Mansour Faye ancien ministre itam. waaw moom sax xam nga wolof moom dafa bëri diplomatie waaye moom li mu wax mooy daanaka man traître laa damaa trahir suma grand frère. normalement waxu Mansour Faye moom waruma ci sax tontu ndax dafa mel ni mbaam buy ŋaax rek nga xam ne yàgg na ko def saa yu génnee làmmiñam saa yu waxee rek nit ñi ne daal di tëj seen nopp yi. Aliou Sall boo dégg de Aliou Sall nee na ko te loolu la ko Mansour Faye bëgg a wax daf ko bëgg a wax ne traître nga. mais Aliou Sall jëli na doful dina jàpp ko doonte ko ñoom ak neen la ñun sunu ŋaññ ci seen biir sunu yoon nekku ci. ay dóorkat lañ xam nga ànd boo xamante ne nii ay ànd dóorkat la ak yooyu. xam nga mooy àndu bandi rek dañuy reyante seen biir. àndu bandi barke yow mal xuloo jël basar ay dóorkat la ñoom ñëpp a yem mais nag instant bii dañoo duuloo gis ngeen Aliou Sall li nga xam ne moom la wax Mansour Faye nee na ko Mansour Faye moom mbaam la moo xam ne day ŋëex rek alik Mansour Faye dama la ko ñëwul woon a wax rek waaye sa doomu nday wax na la ko mbaam ngonk affaire tas na barke Rasulullah APR tas na sànq rek maa ngi dégg ñu ne Doudou Ka aussi bàyyi na Doudou Ka maanaam APR c'est fini
c'est fini pour APR parce que moom Aliou Sall Doudou Ka moom sama ngañ ci moom taxal ma fomp tuuti parce que nag dara national léegi daa am musuwaar ma ni ko ci dara national da mujj nañ ma ci xottil musuwaar rek day dagg di wàcc rek day dagg di wadd de wuyaay yooyu léegi Aliou Sall maanaam Mansour Faye daf ko traité de défaillant Aliou Sall Mansour Faye daf ko traité de défaillant daf ko traité de imbécile mais Aliou Sall moom ci boppam mi ngi xamal sénégalais ni leen maanaam Mansour Faye ci boppam li tax Macky Sall fal ko du théorie du pratique du njàng mu sori du xam-xam da koo fal ndax lan jàppale ko parce que faqiir la yorul da ko doon may xaalis Aliou Sall moo xamle loolu ni kon moom Mansour Faye dafa war a noppi tëj gémmiñam parce que dara taxul woon Macky Sall fal ko du xam-xam du expérience du am njàng. Macky Sall moom da doon jël ay xuusmaa ñàpp rek di leen teg ci poste yi ñuy liggéey. kon ça veut dire que sunu pouvoir bi Macky Sall liñ ko doon jiiñ kon ma nga ca woon mi ngi doon jël ay nit ñoo xam ne da leen di fal amuñu benn compétent du njàng mu sori du technique du métier da leen di fal juste rek pour may leen xaalis da leen di fal juste rek pour foowe réew mi. kon gars yi loolu rakki Macky Sall le président de la République le ex-président de la République du Sénégal rakkam moo wax loolu vraiment kon ñun patriotes yi am na ndam encore une fois ndax ci ndam lañ dëkk amati na ndam seen kaw kon ça veut dire que Macky Sall da doon curuxee poste yi ci réew mi di ko neexale ay doomu aadama xam naa da doon dëgëral sëy bi ndax Mansour Faye dan ni mu def ba may ko Marème Faye Sall noonu lay fenewaat ba yàq ko loolu la Macky di bañ day bañ goro gi tas barke yomal xiyam non Sénégal du réew. da doon jël ay xuusmaa ñàpp rek di leen teg ci poste yi ñuy liggéey. di noos waaye nag luppe parce que nag lu dul dëgg du yàgg fi mu ne nii rakku président de la République Aliou Sall moo taxaw wax lu mel noonu kon bu ko ab jàmbur waxoon ñu ni day fen waaye nag comme ñoom ñoo ko waxal seen bopp wax dëgg yàlla xamatuma ci dara. c'est-à-dire ces gens là ñii. gëmuñu dara. non liñ gëm bariwul vraiment liñ gëm bariwul bu ma jugee foofu gars yi bu ma jugee foofu mais bu leen fàtte Doudou Ka nee na bàyyi Doudou Ka mu ngeen jugee foofu gars yi dama gis lu ma soge lool muy Mame Gor Diazaka borom concert 45 personnes ba Mame Gor Diazaka moo génn yëkkati ay kàddu ci ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne woon naa leen Mame Gor Diazaka sama papa jooju man na kànja man na maafe barke yawmal xulóojil basar Mame Gor Diazaka du daanu barke yawmal xiyaam Mame Gor Diazaka nan ko déglu ñëw ndax li mu bëgg yaakaar nañ day nekk mais du nekk. tey jii du ma nangu benn baadoola jóge fële ca àll ba ñëw di attaqué Bassirou Diomaye Faye soo ko attaqué da nga may yóbbu sama bakkan wala ma yóbbu sa bakkan parce que c'est le président de tous les Sénégalais man Sénégalais laa dama koy jàppale dama koy défendre. démb vidéo bi may live TikTok la ma ko benn ndeysaan soppe balancé ni ma xëri sa copain daa bëgg a bokk ma ne ko nag mënta bokk luppe gis ngeen Mame Gor Diazaka fi mu fël Mame Gor Diazaka mi nga xam ni buñ fàttali ko ay weer ci ginnaaw Mame Gor Diazaka bokk na ci ñi daan gën a bonloo sama xol parce que amul xam-xam Mame Gor Diazaka jàngul waykat la te demul dafa tardé Ousmane Sonko nekk ci yoonu dem moom mu ni day gàllankoor Ousmane Sonko ba tey moom Mame Gor Diazaka loolu mu doon woote kenn wuyuwu ko ci fen ak projet ak di niinal ab ceebam léegi nag topp na Macky Sall topp ba sonn luppe protéger na Macky Sall ci côté bu ne mais Macky Sall faalewu ko lijjantiwu ko mais problème bi tey dafa wëlbatiku ñëw ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni day défendre Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii partie 1 bi la ça c'est le partie 1 ku corriger yaa xam dama ni ku corriger sa bopp écoutons partie 2 s'il vous plaît. man daal li may ñaan Bassirou Diomaye Faye xam nga mooy lan buñ la bëggee yëpp sànni leen fële nga ñëw régler sa affaire gérer sa affaire. luppe barke alxuraanul karim Mame Gor Diazaka encore une fois la ma waxoon say morom laa lay wax espace insuffisant Pastef daa fees te man Pastef du ma ko bokk ak yow non bu boobaa ñun dañuy ñàkk crédibilité nu ñu koy waxee crédibilité dañuy ñàkk crédibilité la ñuy ñàkk barke yow mal xiyam mënoo bokk Mame Gor Diazaka mënoo bokk mënta ne parce que nag moom da doon taxaw di déglu rek ba xam APR day dem. ba xam APR dina créé waat leneen loo xam ni day wuutu Macky Sall te dafa luppe APR fi mu ne yàqu na de bàyyi gi nga xam ne Aliou Sall bàyyi na ko APR ak yenn ci
doomu aadama yi bu leen foog ne encore une fois dañoo réeroo ak Macky Sall Macky Sall pare na ci politique gu Sénégal moom daa ñàkk fayda moom ndax ñàkk fayda weesuwul yor pouvoir ba jeexal di liggéeyal keneen ñàkk fayda weesuwul loolu. def naa première fois ci àddina ancien président dem di liggéeyali beneen président. Macky Sall ci boppam moo leen xamal ni carrément sans wàllu wéy na te dematuma man politique ma kon benn instant jéem leen a demal seen bopp ñoom nag fi mu ne nu golo xam boote doomam ña ngay bàyyi ci fair play kon gars yi encore une fois Ousmane Sonko amatina ndam ci kaw ñii dañ koy waxtadee Ousmane Sonko mu sell ma amatina ndam ci kaw ñii gars yi focusons-nous encore une fois nee naa leen projet Pastef est le projet le plus puissant te ñu nit bu leen fàtte ni ay nit leen ñoo xam ni barke yow mal xuloo jël basar du ñu fàtte ndax mënoo taxaw fii barki démb maam góor jasaaka saaga sunu ndey wax ñu lu la neex tey nga ni da ngay dikk buroxlu mënta nekk espace insuffisant pour ci njekk nag maa ngi lay dégluwaat di nga defaat vidéo mais ci njekk nii ci njekk di nga ñëwaat kon gars yi damay talax-laxi rakkam-rakkami layami gars yi curuxi ba ICS industrie chimique du Sénégal la le ministre wax dëgg yàlla dama ni gars yi newoon naa leen pomme du new or du përëm wurus du jamaa Birame Souleye Diop ak Ngagne Demba Touré démb ñëw nañ ICS industrie chimique du Sénégal site acide site mine mais nag man da xëri satub kocc bi dama doon mañ ñu nettali ma xew wa moo tax damaa jóg ànd ak gaay yi mais gaay yi man démb laa gis lu ma mësul gis lan moo tax man leen démb laa gis lu ma mësul gis Birame Souleye Diop li Ousmane Sonko woote jubal ak jubbanti moom la doxee démb ICS démb Birame Souleye Diop barke yow mal xuloo jël basar cadre yi nga xam ne ñoo nekk ICS non bu doon man la xëri satub kocc bi balaa Birame Souleye Diop di jóg di ñibbi damay bind sama lettre ni ko démissionné naa bàyyi naa parce que Birame Souleye Diop dafa xam ICS avant moo ñëw ICS parce que bu leen fàtte ne encore une fois Birame Souleye Diop xaalisu ICS lañ ko ngéntee xawma ban miin moo jaaxal Birame Souleye Diop fii Sénégal mais du ICS démb ndeysaan sama yaram dafa xaw a daw ci benn côté bi ndax dañuy ànd ak Birame Souleye Diop ba ci yàgg benn chef ni ko sa papa fii la doon liggéeyee ndeysaan yaram daw yax ya des kon ngeen xam ne encore une fois waa ICS Birame Souleye Diop xaalisu ICS lañ ko ngéntee Birame Souleye Diop nag da leen a daggat wax leen li nga xam ni moo xew ndax xew-xew yi am ICS Birame Souleye Diop dara ump ko ci parce que xëri satub kocc bi wax dëgg yàlla mi ngi ci roq bi wax dëgg yàlla du ma nitil waaye lu ma yëg mu siiw nee naa leen projet bii di projet Pastef encore une fois bépp mine wala bépp industrie bu nekk ci réew mi di bëgg a saboter suñu pouvoir ndax bu leen fàtte ni gis ngeen mine usines yi ne ci réew mi dañoo bokk ci liy saboter pouvoir parce que dañuy def loo xam ni état du ko yëg population ba merca jiiñ ko état te alors que état yëgul la xew kon encore une fois mine yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi di curux di dof-doflu man xëri satub kocc bi barke yow mal xiyam ku fi def lu naka sudul noonu dama lay boole ku fi def naka sudul noonu dama lay boole laa la wax boole national barke rasulaay dama lay boole kon gars yi jubal jubbanti démb bi ne salaamaaleykum wax dëgg yàlla maanaam cadre yi nga xam ne ñoo nekk ICS ñoom directeurs yi ak ponkal yooyu saaxee alali ICS dañ doon jéem a dóor Birame Souleye Diop dañ ko doon jéem a dóor xam nga ñoom deal projet te Birame Souleye Diop nag wu mag la du yàq mboob ci fair play nag wu mag la du yàq mboob gars yi démb acte bu garaaw dafa am ci visite Birame Souleye Diop bi Daaru Xuddoos Mboro foofee ca ICS ndax dafa am benn yoon boo xamante ne mooy route nationale bu ngeen fàttali ko fan yee ci ginnaaw def naa ci vidéo ni leen yoon bi nga xam ne moo jóge Daaru Xuddoos jëm ICS baaxul Birame Souleye Diop dafa ñëw li la xamal ni waa ICS ay dóorkat lañ Birame Souleye Diop démb la waroon a ñëw ICS barki démb ay biis la ñu luwee biis yu bees tàq biis yoo xam ni maanaam ñi nga xam ne ñooy liggéey ICS sax bi ñu gisee biis yi dañoo waaru ñu luwee ay biis yu bees tàq Birame Souleye Diop ñëw ñu yeb ko ci biir biis yi ak ñun ñii presse ñu yeb ñu ci biir biis yi bu ko defee ñi xamul dan naan waa ICS de gaañ seen biis yi mais confort na ay dóor la biis yi location la biis yi nga xam ne ñooy yóbbu employé di leen indi barke yow mal xuloo jël parce que dañuy dagg di wadd jawbe la ñuy dem xaw ma nu ngi koy waxatee luy fay biis di ko def ko biis yi personnel day leer loolu dóor la dama koy jàllale wala encore une fois te bu leen fen naa ko Birame Souleye di wax naa ko de waa ICS bu leen yaakaar wax naa ko lépp nettali naa ko de wax naa ko lépp
barke yowmal xulóojul basar fen naa ko Birame Souleye nee naa ko xolal biis yi dëkku ñu fi de ay location la li ngeen di ñëw moo tax ñu jël biis yi loué ko climatisé ah coussin bu nañu teg fa banaana fen naa ko Birame Souleye wax naa ko Ngagne Demba Touré ci fair play man damay nettali moom man moom sans problème mooy du may fen nag mais damay nettali naa ko Birame Souleye Diop wax naa ko li xew léegi dafa am yoon boo xam ni fa la Birame Souleye Diop waroon a jaar dugg biir ICS mais yoon ba dafa yàqu te yoon ba li sës kër yi sës ci yoon wi dafa am ay fenêtre yoo xamante ni dañ koo jointé bëgguñu Birame Souleye Diop gis fenêtre yooyu bëgguñu Birame Souleye Diop jaar ci yoon wi nga xamante ni dafa yàqu ndax bu boobaa Birame Souleye Diop ni leen mais yéen ci yoon bii ngeen di jaar di xëy di liggéey du ngeen defar yoon wii loolu lañ doon bañ ñu jër Birame Souleye Diop man Birame Souleye Diop démb comme dañ koo liggéey rek xoolal ñu ko waat da ngay tourné waat ñu comme yegg si na ba ci yoon wi war a jaar dem de ñu ni non Birame Souleye Diop léegi da ngay tourné waat ñu wëri war mbiij waraa mbiij jëm Ndoomoor wëri bu métti Birame Souleye Diop Ndoomoor la jaare dugg biir ICS bi muy ñibbisi jaarul ci yoon wi nga xamante ni dafaa waroon a jaar pour population bi xam ni maanaam Birame Souleye Diop fii mu jaar tey bu fa jaaroon barke alxuraan asamaan bu setee yoon wi dañ koy liggéey force mais jaaru fa dañ koo tëgg wëndeel waaye fen naa ko wax naa ko lépp man damay nittali man barke alxuraan wax on a touché wax nañ lépp fen nañ lépp man de wax naa lépp man moom maay làmmiñu askan wi damay nittali du may fen nag mais damay nittil naa ko lépp biñ demee dugg ci biir mine bi damay lépp de histoire laa li ñuy tegal nii du ma ci tàyyi vidéo 1 heure de temps lépp laay wax biñ demee ba dugg ci biir mine bi directeur u ICS ci boppam di iri Birame Souleye Diop pour dóor ko quoi seen yooyu ñuy def ministre bi bu dikkee tak ñu iri la wax ak yow ñaari baat am ay accès yoo xam ni peut-être mën nañ ko visiter ji am ay secteurs yoo xamante ne dañuy bàyyi mu sedd parce que la fa ne Birame Souleye Diop ni leen kenn nettaliwu ma de xëri satub Kocc bi mi ngi taxaw Birame Souleye Diop ni leen gis nga li ëpp importance mooy li ñu fi tax a ñëw tey mooy visite fexe leen ba tey sama journée yéen a ko moom déw ma fenn tey yéen a ma moom waa ICS fépp fu ñu war a dem lépp lu ñu war a xooli nañ ko xooli ci fair play dañ ko doon yombalal maanaam Birame Souleye Diop gin leen a xamal ni man tey aw ma fenn soxla fu dul yéen yàkkamtiwu ma démb ba 20h et quelque Birame Souleye Diop mi ngi ICS ñu jóge foofu wër carrière yi wër ICS wër lépp ba fi ñu dóoree woon Sénégalais ba chinois yi dóoroon Sénégal bi yéen nga fàttaliku fépp dem na fa bi ñu jógee foofu ñu ñëw salle de réunion biir ICS ña ngi ko décoré nag man xam naa ne ay dóorkat lañ parce que j'ai touché ña ngi ko décoré man xam naa ni añ yan fa añ démb sax yàlla na rees Birame Souleye Diop añ démb ci ICS yàlla na rees ay waay Birame Souleye Diop lekk ko c'est la première fois ci histoire Sénégal man xëri satub Kocc bi ma jël kuddu tibb lekk ñamu ICS moo tax ma ne yàlla na rees parce que ICS mayewut saraxewut alalam lekkluwul te ay milliards a fa ne ay màgget a koy sàcc def seen poos ICS rek ngay gis màgget mu liggéey ba retraité lànk na du dem ñu woo ko yokkalaat ko mu prolongé mandaam di dem affaire u Macky Sall yooyu te yooyu xewi na fi man nag wax dëgg yàlla xëri satub Kocc ba fa may waxee mooy bientôt incha allahu rabbi ICS di ngeen fa dégg Noël parce que ba boo bëggee dégg dëgg Birame Souleye Diop il a touché xam na lépp bi ñëwee ci salle de réunion bi automatiquement benn femme boo xam ni nasaraan la tur wi jàpp ma ko parce que daa xaw a compliqué te wax dëgg yàlla jànguma Jusrine xaw ma nu nga koy waxatee sax daa difficile tur wi daa métti en tout cas nasaraan la bi ma laajee waa rajo Kankang ñu ne ma jigéen jii de moo yor li nga xam ni moo di environnement bu ICS mooy directrice ba ku corriger yaa xam ku corriger sa bopp xëri la satub Kocc bi du ma nettali waaye lu ma yëg mu siiw dama ni femme bi dañ ni salaamaaleykum ñu taal seenub écran commencé di nettali maanaam di wax ay projet ICS nangam sàngam ba dugg ci benn domaine boo xamante ni xëri satub Kocc bi dafa am talent ci domaine boobu dama ko maîtriser muy yoon yi li ko yàq ak li waral yoon yi yàqu femme bi daat ni ICS ñu bari ñu ngi naan day yàq yoon yi waaye ICS yàqul yoon yi carrière yi nga xam ni ñoo nekk fii camions yi di jóge fu ne ci Sénégal di ñëw di charger béton bi ñooñu ñooy yàq yoon yi léegi benn question laa leen posé yow mi may seetaan nit fen naa ko Birame Souleye de wax naa ko de mais ma leen koy laajaat carrière yi nga xamante ne ñooy installé foofu ci ICS kan moo leen jox autorisation installé du ICS kan moo leen jox agrément pour ñu installer du ICS
kan moo leen di jaay xeer bi ñuy toj di ko exploiter du ICS kon kan moo négocier contrat yi nga xam ni moo tax ICS moo tax carrière yi installé du ICS kon contrat yooyu lan moo tax ndefar yoon mi ICS boolewu ko ci kon carrière yi yabuñu ñu ICS ñu yab ci faire pelle femme bi mu duggee ci débat boobu moi wax dëgg yàlla je suis tellement choqué damaa waaru automatiquement gars yi ku ne xoolante ñun ñi nga xam ni dañoo maîtriser zone de Niayes dëkk ci zone de Niayes bi automatiquement ñun dañoo xoolante di nuyu di jàllale waale di nuyuwaale le coordonnateur Pastef de Daara Khoudoss monsieur Ousmane Ciss ak doomu yaayam ja ndeysaan Youssou Kébé di nuyuwaale le coordonnateur Pastef de Mboro monsieur Diédhiou bi nasaraan bi waxee loolu gars yi dañoo xoolante doon déglu mais heureusement Birame Souleye Diop ñun ñu ngi doon xaar rek Birame Souleye Diop ni ko je suis d'accord mais Birame Souleye Diop naawu mag la du yàq mbopp bi nasaraan bi waxee loolu ba pare Birame Souleye Diop dañu ko gis nga li ngay wax nii tur wi nakara femme bi wax ko tur mu ni ko li ngay wax nii wax dëgg yàlla du ma ni c'est pas intéressant quoi mais est-ce que duñu xool njaayeen yi nu ñuy lekkee maanaam nu ñu génne lekk parce que suba ba léegi ñu ngi dox pour Birame Souleye Diop xamal ni ko maanaam li ngay wax nii waxi dof la Birame Souleye Diop xamal leen ni ICS boo ngeen bëggee dégg-dëgg maanaam waxtaanu ICS xajul fii xam naa dañuy jéem a xool nu ñuy def rencontre toog waxtaan mais xajul ci visite bii ay trafiquant de personnalité leen nag ndax démb dañoo jéem a téye Birame Souleye Diop mais wax dëgg yàlla du ma ni déggoo nañ ci ay kàddu waaye neexul de Birame Souleye Diop démb yàlla yenente alxuraan la leen indil Birame Souleye Diop posé question bu ma neex ni leen lan moo tax yéen seen jataay bi li muy bari gisuma fi délégation journalier yi quelle question barke yow mal xuloo jël basar question boobu bi ma ko déggee damaa kontaan damaa yoru woon weccet waaye kon Birame Souleye dinaa ko may 1000 francs waaye daa fekk yoruma weccet yoruma dara yoruma fukk encore une fois di ci jàllale waale benn message yéen ñi nga xam ne da ngeen yaakaar ni Pastef parti la boo xam ne da ngay ñëw bokk lekk ay milliards ak ñu lay jox xaalis ngay noos déedéet ñun yoruñu le président Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy nday mbill ji faqir la yorul dara gis ko noonu muy talax-laxi di réew mi di curux-curuxi yorul Ousmane Sonko yorul Bassirou Diomaye Faye ñoo jor la dëkk yorul faqir la kon ñun suñu parti bi encore une fois maanaam du parti noos parti liggéey la alal ji ñu yor du alal joo xam ne dañ koy carax-caraxee di ko curux-curuxi ak di ko neexalay doomu aadama déedéet ñun soxlawun ay mandat li ñu soxla mooy defar réew mi point amul virgule xëri la setub kocc bi mën na kànja mën na maafi moom setub kocc bi gars yi nee naa leen ngeen continuer di abonné ci seen bii barke yow mal xuloo jël basar fii lay xewe amul corriger nag ku corriger sa bopp waaye li ma leen mën a xamal te xamal leen ko mooy gis nga ICS lëfa ngi ci moom te Birame Souleye Diop xam na ni lëfa ngi ICS Ngagne Demba Touré Mbappé ma il a touché xam na lépp kon gars yi encore une fois ICS démb da ngeen a dalal gan ñoo xam ne ba ngeen dalee dalal ba léegi démb ngeen doo ko dalal gan ñu dëgëre bopp nii dama ni directeur day baab nag day wax di baab wey monsieur le ministre Birame Souleye ni ko li ngay wax nii duy wax de xam nga lan la xool leen nu ngeen régler problème ICS une bonne fois pour toutes non directeur général moom bu dem maa yow da ngay takk see bagage sa xam ni yàgg da ngay dem non yow da ngay dem parce que retraité na danoo prolongé mandaam ci faire pele muy noos di lekk ay diiku ndam ñun ñuy souffrir ci yan raison Fatick Kaolack nga sobin am jam ñaajo ay waay luppe dama ni luppe Birame Souleye Diop démb yoruma damaa yorul démb barke yow mal xiyam xoolal démb damaa yorul waaye kon dama lay may 1000 francs non vraiment ministre bu na ñëw na fi xam nga man al toppe laa ministre bu ñëw zone de Niayes dama lay topp damay curux-curuxi rek parce que damay bëgg lépp lu may wax mu doon kàddu yu dëgg kon damay bëgg a fekke mais démb wax dëgg yàlla man de maa ngi doog a kontaan ci carte bi ma jël jox ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye votel ko démb laa gën a kontaan man démb laa xam ne sama carte sànniwuma ko démb laay doog a xam ni booy yii Alassane Diallo mu siggi xoolub ministre ragal directeur bu ICS siggi xool ministre di kot-koti non barke yow mal xuloo jël basar encore une fois wax leen ma fu ñuy renforcer vote yi ma dem voté laat Bassirou Diomaye Faye wax dëgg yàlla monsieur le directeur bi mu siggee xool Birame Souleye kanam gi mel ni rek laa lay wax lu may bañ a tudd Birame Souleye daa ñàng nag dalay bàyyi nga wax ba yeggal mun la li nga wax ni du débat le problème n'est que
vous devez régler le problème de ICS une bonne fois pour toutes sinon bàyyi directeur nan lu fait barke yamal xam am naa ministre bis ni ki tey bàyyale naa sama bopp Birame Souleye barke Rasulullah Birame Souleye Diop mii wax na dëgg xam na lépp il a touché waaye nag yàlla suñu borom du nit gars yi bu leen fàtte ni Birame Souleye Diop papam dañ ko embauché woon ICS Birame Souleye Diop tey mu ñëw doon ministre des mines dama ni neen def yàlla du nit